asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne tey damaa ñëw indi leen secret bu jëm si wàllu am xaalis ndax tey dañuy nekk di dund si jamono joo xam ne boo amul kenn du la faale boo amul kenn du la respecté boo amul kenn du la nawloo boo amul kenn du la yëgal boo amul daal dana métti si yow te dañ lay marginaliser te ñëpp xam ne àddina bi. am moom daanaka moom la ñëpp bëgg ndaxte mooy faj soxla yi mooy dagg bu mu gàcce yi mooy faj feebar yi mooy régler lu bari kon yal nañu ko yàlla may te mu may ñu ko may boo xam ne dina gën ci ñun te buñ ko amee buñ beew buñ rëy yal nañ si dimbale suñu bopp dimbale si suñu famille dimbale si suñu wéjur dimbale si suñuy soxna suñuy doom suñuy jarbaat ak képp koo xamante ni rek min def la yàlla dogal ñoom tam ñu mën see jëriñu kon secret boobu laa leen di jox ndaxte wax naa leen ne leen toujours li may utiliser man lu laa leen di jox la xalqa samawati wal ard ba mu jeex aaya bi moom ngay bind 70 fois tàmm naa di leen koy jox lii nekk na mbir moo xamante ni nii ki koy jëfandikoo wallahi lazim xawma kan de mais yow yaay dimbale mais kenn du la dimbale yow yaay jël teraanga di ko may nit ñi mais yow kenn du la yërëm te itam doo ñàkk dara incha allahu rabbi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ñaan secret bii nii ngeen def ko te itam ngeen koy partagé la xalqa samaawaati wal ard boo ko bindee 70 fois su ma juumul si olof mooy juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind xoj ko def ko saafara comme ni nga ko gisee nii bu fekkee ne yoru nga xaalis nga def ko si biir bu fekkee ne 10 000 nga yor wala 100 000 500 000 1 million 2 millions 20 millions en tout cas lépp loo si def rek daf lay yomb som bu nga si def dina la xatal moom trop di nga ko yomb di am lu bari sax. waaw kon nag mbir mu am solo la man mii di waxee yéen sama sangat la boo xam ne dama koy jëfandikoo li ngeen gis may defar nii sama mbir la maa ko moom waaye képp koo xam ne itam soxla na ko te mu jafe ko buñ si jokkee dina fexe ni ñuy defee ba ngeen mën koo jot comme ni ñu ko waxee toujours duñu ay sëriñ dañuy ne si ay yeneen occupation ne si yeneen mbir ne si yeneen liggéey waaye nag saa bu ngeen ñu soxlaa rek soxla si ñun dara te ngeen am yéene pour ñun ñu defal leen ko rek incha allah rabi neexee yàlla bu ànd ak dogal suñu borom dina leen ko defal incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu sangal bi nag chaque jour ngeen koy def chaque jour. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalalaat seen chaîne YouTube Ben Makhtar di wax ne rek am na ñoo xam ne ñu ngi may yónnee message fan yii yëpp di ma wax ne ma gëj naa leen jox ay secret nopp secret yuy dox si boole ay diggante neexal ay diggante. te loolu tam si la bokk dëgg la nag fan yëpp maa leen jox ay secret kaaraange ubbeekaay pour mucc si cat làmmeñ yooyu yëpp maa leen ko doon jox xam nga dafa am ñu bëri dañ naan ma xanaa yow noob rek nga xam man leen déedéet dafa nekk mbir moo xam si nit ñi ñoo koy laaj man toujours damay marché si fonction wu nit ñi lu ñu soxla loolu laay yëngatu toujours rek demande bi laay xool waaye nag incha allah rabbi à partir tey fii ba une semaine naa leen jox secret yu jëm si wàllu noob luy rataxal diggante yi lu neexal sëy diggante nag buñ ko waxee yaatu na diggante jëkkër ak jabar ñaar ñuy bëggante diggante ay patron employé am diggante ay xarit loolu daal naa leen ko jox te da ngeen xam ne itam ñaan yàlla suñu borom rek moo koy nangu ñun lépp lu leen fi jox te ngeen defee ko comme ni ñu ko waxee ñu si gën a bëri nag dañuy woo dañuy sant joxe nga nangam def naa ko gis naa si résultat waaye nag yàlla muy mottali ñun lépp luñ mën dinañ ko def lépp luñ xam secret yu leen fi jox yëpp xam naa ne bu leen defee bii jaalut bu leen defee beneen dana sotti kon nag def leen lépp bu fekkee nag mënoo leen ko buñ ci déggoowee yàlla dina dimbale ñu dimbalante si ndaxte man du ma sëriñ dama leen ko ba mu leer dimbalante ak jën moo ñu tax a jug rek kon xam naa ñu bañ a tardé si loolu dañuy jug rek jox leen secret bi fii ba une semaine nag 7 jours naa leen jox secret tey suba ba ginnaaw suba ba 7 jours incha allah waaw ndax mbir mi gën a yaatu waaw kon baatu yàlla bi ngeen gis muy turu yàlla bi nga xamante ne nii bëri na ni muy ñëw muy yaa waduudu waaw turu yàlla bu am solo la muy yaa waduudu bi ngeen di bind 20 fois ñaar fukki yoon danga koy bind 20 fois waaye waaw yi ngay yaatal xam nga waduudu am na ñaari waaw premier waaw bi ak deuxième waaw bi yëpp ngay yaatal yow nag sa tur du si dugg turu ki nga bëgg rek moo si dugg turu ki nga bëgg rek nga si duggal nga bind ko 20 fois bindal yaa waduudu 20 yaatal waaw yi bind si ñaari waaw yëpp turu ki nga bëgg tëj soo paree nag xawaatim bi xawaatimu waduudu la gis ngeen chiffres yi daanaka boo xoolee lu am puissance la léegi nag bind nga yaa waduudu 20 waduudu bi itam ñëw na da ngay jël lii itam bind ko benn yoon comme ni nga ko gisee nii nga boole ko ak waduudu 20 bi nga bindoon bind si turu nit ki nga bëgg moo xam sa jëkkër sa jabar lu mënti doon daal
dugal turam si waaw waduudu bi xaatime bi bindee ko comme ni nga ko gisee soo paree nag nga boole lépp def ko saafara ut parfum bi ñuy wax waduudu parfum waduudu ngay ut moom rek moo si mën a ànd nga def ko si saafara bi di ko parfum yi wala nga di ko raayoo loolu kese la. bu ko defee waxtu julli boo julli nga zikkër yaa waduudu 20 soo ko mënul nag chaque jour boo xëyee del zikkër wala pendant la journée ngay zikkër yaa waduudu 100 dégg nga mbir mu am solo la te am njëriñ. kon xam naa ne ñu ngi yem fii suba dinañ ñëwaat jox leen beneen secret incha allah ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ñu ko. ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di wax ne tey mooy seen ñaareelu numéro si secret yi nga xam ne pour diggante yi naqadi yi pour lu koy taxal ak lu koy neexal yàlla rek mooy mottali. yal na yàlla mottali lépp lu ngeen fiy gis di ko def rek yal na yàlla mottali ko. kon tey secret boobu leen leen indil bëgg rek diggante yi neex ndaxte àddina doy na waar. te itam am na benn secret boo xamante ni itam comme genre bi lii la rek mais si jaaru xaalis lañ koy def te xam nga am na ñoo xam ne dañuy am jëkkër jabar wala ku ñuy bëgganteel wala doom wala lu mënti doon bañ koo ñàkk loolu jaaru na nga koy def moom si jaaru lay nekk nit ki du ko takk su ko mënta takk itam mën na ko def si poosam bu ko defee kooku yàlla mën na koo dimbale ba du ko ñàkk du mës a dem ba ko kenn du mën a xëcc seen diggante ndaxte jamono ji léegi dafa doy waar nit ñi léegi dañuy ànd tey tàqali ko suba doo xam sax la moo fa jaar. waaw kon nag loolu benn parenthèse doon waaye tey secret bi mu leen fas yéene jox ñaar la. benn bi mooy boo bindee kun def samadu def fa yakun si digg bi gis nga ma def fa garçon ak fille mooy turu góor ak jigéen bu ko defee ki bëgg mooy bind turam si kaw ki mu bëgg mu bind turam si suuf yow mi bëgg bind sa tur si kaw ki nga bëgg nga bind ko si suuf te ci samat bi téere bu ndaw lay nekk nga lem ko sëf ko fu 10 nga lem ko sëf ko fu 10 a 10. beneen ba mooy da ngay bind kun bind samadu bind fa yakun comme nii rek waaye cette fois si yoon bi doo bind seen ñaari tur yi yoon bi turu ki nga bëgg rek ngay bind bu dee góor la bindal turam rek ak turu yaayam bu dee jigéen la bindal turam rek ak turu yaayam yow sa tur bi mu ci bokk nga tëj sa saatu samat bi lem téere bi nga ut poti meew def ko si suul ko si kër gi wala nga teg ko foo xam ne si ne nii daal kenn du am accès pour jege fa. kon loolu mbir mu am solo la fexe leen ngeen def ko. jaaro bi nag wax naa ne ko léegi loolu moom beneen mbir la waaye def leen li mu leen wax te incha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaanal bépp secret bi ngeen fi jël di ko def rek yàlla mooy mottali yàlla mooy dogal amul benn ñaan boo xamante ni nit dina la ko defal tey àndu te neexul yàlla day neex yàlla rek mu sotti. kon yal na yàlla sotti lépp lu ngeen fi def te loo xam ne lu jub la yàlla barkeel ko te mu mën a sotti. yal na yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawfeex ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di kontaan bu baax a baax ci seen témoignage ndaxte weer yi yëpp ba ci bis yi yëpp am na ñu ñuy woo dañuy wax ne yow de yow yaa tax suñu sëy léegi fu mu nekk nii neex gannaaw yàlla yow yaa tax sama diggante ak ki may bëgganteel sëy am si gannaaw yàlla nangam gannaaw yàlla itam sama feebar bi nangam ginnaaw yàlla sama côté yaram xawoon naa diis ñi naan ma côté wërsëg bi xawoon naa taxaw yàlla dimbale na leen ñi nekk bitim réew wax dëgg neex yàlla sant yàlla rek ndaxte lépp yàlla la da ko jaarale rek ci suñu làmmiñ wala suñu loxo ndaxte ne ñu bëri dañ leen di dimbale liggéeyal leen dara yónnee leen ko ñu def ko ñu ciy sant yàlla nag bu baax ndaxte àddina moo demee noonu ñii dañuy def di gis ñii di def duñ gis. waaw mun nañoo satisfaire ñëpp yàlla mu ñu sàkk sax mënta satisfaire ñëpp ñii dañuy am bànneex ñii duñu am bànneex ñii dañuy gis natiija ñii duñ gis natiija waaye nag yàlla dafa ñu tawfeex te ñu ngi sant yàlla di ñaan wax dëgg neex yàlla lii ma gën a continuer ndaxte fan yi moom xol sedd na te lépp luñ ci mën danañ ko def képp koo xam ne lépp luñ joxe fii mënoo koo def rek boo ñu contacter ñu déggante dinañ fexe nu ñu si dimbalante ak yéen jiite si yàlla suñu borom incha allah. kon secret bi ma leen bëgg a jox tey muy troisième secret bi ci semaine bi muy yaa raxmaan bii ngay bind ginnaaw boo defee kun bisimilahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind baat bi ñuy wax yaa raxmaan bi soo ko bindee ci mim bi dama ko yaatal léegi mim bi yow da ngay bind sa yéene maanaam li nga bëgg
nga ko bind si français, si arabe, si olof, si bambara, si tukulóor, yaa xam langue bu la neex bindee ko maanaam yow sa bëgg-bëgg bindal sa bëgg-bëgg lépp. soo paree nag yow ki nga xam ne moom nga bëgg, bu dee sa jëkkër la wala sa jabar wala sa patron, sa xarit, sa rakk, sa mag, ku mënti doon daal nga bëgg am ak moom benn entente, benn déggoo ak mbëggeel bu sax te kenn bañ leen a séparé incha allahu rabbi, te mu nekk nit ku lay déggal, dégg nga ngeen ànd. su ko defee da ngay bind loolu ba pare nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim, nga lem téere bi. soo ko lemee sa buntu néeg nga koy takk, yow mi nga xam ne yow yaa koy def, lem ko yow sa tudd si bokk bindal turam rek si biir ak sa bëgg-bëgg. soo paree nag nga lem loolu takk ko sa buntu néeg. boo ko takkee sa buntu néeg nag, dégg nga su ko defee day tiim buntu bi daal. su ko defee après yow da ngay wirde bi nag lu war a am la, amul ay mënuma wirde wala nangam, te wirde bi moo koy activé. wirde bi mooy tax mbir mi mën a am doole. kon da ngay wirde baat bi ñuy wax yaa rahman lu tolloog 77 waaw affaire bu gudd la, waaye lii moom boo ko defee moom c'est fini, jeex na tàkk, moom du rate. kon ñu ngi leen jox di daje suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar, di leen wax ne tey damaa ñëw indi leen benn secret bu am solo. mu nekk tey ñeenteelu yoon ci semaine bi pour jox leen secret yi rataxal seen diggante yi. mu nekk baatu Yusuf muy suñu yonentu bu sell boobu di yonentu yàlla Yusufa, moom mi nga xam ne ñëpp ko bëgg, chrétien, jullit, juif yi. moom daanaka yàlla moo ko may loolu. yonentu yàlla Yusufa muy nit koo xamante si ni say si xissaam si ay nettalim rek boo koy déglu da nga koy bëgg. waaw muy ku amoon taar, ku ñëpp bëggoon. léegi nag si turam la ñuy liggéey benn secret bu am solo lool. boo amee sa jëkkër, sa jabar, ki ngay bëgganteel, sa mag, sa rakk, koo xam ne daal bëgg nga mbëggeel di am seen diggante yi, mbëggeel gu sax, mbëggeel gu neex te dëggu. bu ko defee comme ni nga ko gisee nii, fii gën na leer, écran bi leer na fii, ndaxte baatu Yusuf lañ bind ñetti yoon. waaye Yusuf bu nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon. dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Yusuf bu ne da nga koy bind juróom-ñaari yoon. mais si biir Yusuf yi am na lu ñu war a bind si biir. premier Yusufa bi gis nga, premier Yusufa bi 7 fois nga koy bind, waaye da ngay yaatal faay yi. bu yaatalee premier Yusuf bi boo ko bindee yaatal faay yi, bind ko 7 fois. léegi si biir Zuyna linnaasi nga fi bind ba mu jeex aaya bi. soo paree nga teg si turu ki nga bëgg, nga ñëwaat si deuxième Yusuf, nga bindaat tam Yusuf ak grandir, maanaam yaatal faa bi, bind ko tam moom it juróom-ñaari yoon. juróom-ñaari yëpp si biir nga dugal si wa azina fi naasi. si juróom-ñaari yëpp itam boo ñëwee ba si suuf toujours da ngay bind turu ki nga bëgg si suuf nga tëj. bu ñëwee ba si ñetteel bi mooy Yusufa itam nga bind Yusufa yaatal faa bi, nga bind alam nashrah laka sadrak ba mu jeex. si suufam itam nga bind fa turu ki nga bëgg. maanaam Yusufa bu nekk, premier Yusufa, deuxième, troisième, mais bu nekk 7 fois nga koy bind. te bu si nekk bindal naa leen ay yi nga xam ne moom ngeen war a dugg si biir, ak toujours turu nit ki si suuf ki nga bëgg turam nga tëj. da ko saafara, dégg nga, di ko raay sa yaram. te chaque jour boo koy raayoo itam ngay ñaan, dégg nga, ngay ñaan si yàlla. bu ko defee itam luy gën a tax secret bi gën a dox dëgg. bu fekkee ne mun ngaa wirde turu ki nga bëgg, nga àddat turam di ko wirde si asbunallahu wa ni'mal wakil, dégg nga, di ko wirde asbunallahu wa ni'mal wakil si suba, nga di ko wirde itam si ngoon gi bismillahi rahmaani rahim. loolu itam day gën a gaawal mbir mi mu gën a sotti. wala itam ngay jàng suratu Yusufa, di ko jàng chaque jour benn yoon. soo ko mënul itam am na beneen yoon boo xam ne tey nit ki mën na defal ay zikr, mais zikr yi dañoo bëri, te zikr yi ñoo tax muy faju. parfois da ngay gis ay nit ñu ne def naa zikr bi sottiwul, alors que nu ñu koy bindee moo baaxul, wala ku leen defal zikr bi moo leen ko deful bu baax, wala yow mi nga xam ne yaa ko war a def dafoo wérde yi. waaw kon nag zikr bu am solo la, wallaahi lazim zikr bu am solo te gaaw. kon ñu ngi yem fii, dina jox di daje bu suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar, di wax ne tey dañoo ñëw ci secret yi ma leen wax ne du tolloog juróom-ñaari fan dama leen jox ay secret yu jëm si wàllu defar diggante yi. dëgg la yàlla rek mooy mottali, waaye ñun suñu yéene yëpp mooy lépp loo xam ne joxe nañ ko fi rek te ngeen am ko yaakaar def ko fi, bu àndee léegi ndogalu suñu borom dina yàlla sotti lépp incha allah. kon tey secret boobu noonu laa leen indi muy secret Muhammad li jëm ci wàllu rafetal diggante, boole ay diggante.
da ngay bind baatu Muhammad. soo bindee baatu Muhammad gis nga ñetti tomb yi nekk si kaw ci suuf ni ma ko bindee nii noonu rek nga koy bindee, amul dara luñ ci changé nii rek. mim bu njëkk bi yow mi bëgg def si sa tur, mim bu si topp defal turu ki nga bëgg, moo xam sa jëkkër la, sa jabar la, sa ngay bëgganteel la, sa mag la, sa rakk la, en tout cas ki nga bëgg seen diggante neex, mbëggale am si, jàmm am si. soo ko defee nga ut ñàppantaan, soo ko bindee pare da ngay tëj mim yi nag, nii rek nga koy bindee, tëj mim yi ut ñàppantaan, comme ñàppantaan yi ngeen gis ni ngeen boole ko lem ko ak kayit gi ut fu laat nga suul ko fa, moom kese la. beneen bi muy baatu waduudu bi da nga koy bind ñaar fukki yoon muy 20, da nga koy bind 20 fois, waaye da ngay yaatal waaw yi. boo gisee waduudu am na ñaari waaw bu njëkk bi si ngay dugal sa tur, waaw bu si topp nga dugal si turu ki nga bëgg. noonu nga koy def ba am 20 yaa waduudu. kon yaa waduudu ngay bind 20, yaatal seen waaw yi, waaw bu njëkk bi dugal si yow sa tur yow mi bëgg, waaw bi si topp dugal turu ki nga bëgg. soo paree nga def ko saafara su yem, ut parfum bi ñuy wax waduudu original bi ngay ut, def ko si biir saafara bi di ko raayoo sa yaram. waxtu julli boo jullee ngay def yaa waduudu zikkar ko 20 fois. soo ko mënul chaque jour ngay zikkar yaa waduudu 20 fois incha allah. kon mi ngi noonu, loolu laa lay indiloon tey. démb jox naa ne indi woon naa fi benn genre publication lu jëm si wàllu seet, ñi nga xam si dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir, ndaxte àddina toujours rek lépp lu nekk si àddina balaa nga si dugg war nga ko seetlu. jafe-jafe boo am war ngaa seetlu xool ba xam li ko waral. te bu ñu waxee seet nag mooy lu wér, lu ñu lislaam digal, lu ñu sant ni istixaara nga def ko xool ban solution moo si mën a am. kon ñu ngi yem fii di leen jox di daj. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ba suba ak jàmm incha allahu taala. Assalamualaikum wa rahmatullah wa barakatuh, mes frères et sœurs. Bienvenue sur votre chaîne YouTube Ben Makhtar. Bon, aujourd'hui nous sommes au 5e numéro. Hier, j'ai pas pu poster une vidéo parce que j'étais un peu occupé. Donc, je m'excuse. Pour aujourd'hui, Inch'Allah Rabbi, le secret que je voudrais partager avec vous, c'est un secret très efficace. Un secret vraiment qui fonctionne surtout pour réconcilier deux couples, pour apaiser un climat entre deux personnes, également aussi pour instaurer l'amour et la paix. C'est un secret qui est très efficace et je vous conseille de le pratiquer de bonne cause. Surtout, je vous dis que la décision financière émane de Dieu. Tout ce qu'on fait, la connaissance que Dieu nous a donnée, c'est juste pour s'entraider, vous et nous. Mais la décision financière émane de Dieu. Donc, je vais vous expliquer ce secret d'une manière très claire, Inch'Allah Rabbi. Donc, comme vous le voyez, ce poste, je vous l'avais exposé la fois passée pour la consultation. Ceux qui souhaitent avoir de la consultation sur leur vie de couple, le mariage, la santé, le travail, les voyages, etc. Leurs problèmes. Parce que ça, c'est du Coran pur et dur. Donc, c'est l'istikhara. On le fait par le biais du Coran. Voilà, donc nous, on va baser surtout sur les dires du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Si une personne souhaite faire de la consultation sur sa vie, vous pouvez nous contacter sur nos numéros WhatsApp 70. Voilà, c'est le numéro qui est en bas. Voilà, et après, Inch'Allah, on va essayer de voir qu'est-ce qu'on pourra faire pour vous, Inch'Allah. Tout ce qu'on va voir sur vous, on va vous le dire concernant les sadaqat, les prières, tout, Inch'Allah Rabbi. Parce que ça, c'est indispensable dans notre vie. Voilà, donc le secret, je vais entrer directement au niveau du secret, comme vous le voyez au niveau de cet écran. Donc, vous allez écrire ce que vous voyez textuellement, sans rien changer, textuellement. Et vous constatez là où j'ai mis ton nom, son nom. L'intérêt doit mettre son nom en haut et le nom de la personne qu'il aime en bas. Quand je dis la personne qu'il aime, je fais référence à n'importe qui. Ça peut être votre mari, votre femme, votre frère, votre soeur, votre collègue, n'importe qui. En tout cas, vous voulez instaurer la paix, vous voulez que cette personne vous aime, vous voulez vraiment vous entendre avec cette personne. Si ceci est fait, vous allez écrire ça, comme vous le voyez, en inscrivant votre nom et le nom également aussi de la personne que tu aimes. Et vous allez également aussi fermer le mime. Et vous allez prendre également aussi ce feuille, c'est-à-dire là où vous avez écrit
ce que vous voyez là au niveau de votre écran, et vous allez le plier en talisman, c'est-à-dire vous allez le plier en petites feuilles et vous allez le porter sur vous. Ça doit vous accompagner tous les jours. Inch'Allah Rabbi, cette personne, s'il plaît à Dieu, cette personne, vous allez vous entendre. Il ou elle va vous aimer, Inch'Allah Rabbi, et vous serez en paix dans l'amour, Inch'Allah. Donc c'est un secret qui est très efficace. Essayez de le faire et demain, ça sera Inch'Allah Rabbi le 6e numéro. Et je vais m'arrêter là. Je vous donne rendez-vous demain, Inch'Allah. Portez-vous bien. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di wax ne géej naa fi nag waaye li ko waral mooy damm-damm bu ñu amoon nekk vraiment suñu benn décès suñu waajur nekk suñu rakku yaay bu génnoon àddina mu nekkoon koo xam ne moo ñu yar ñu màggee si côté ba pare itam mu nekkoon ku ñu jege lool xam nga loolu boo ko amee dafay métti te ñëpp xam ne mbokk moom surtout su côté yaay dafa fort waaw moo tax fan yii yëpp ma gëj a def vidéo ñu bëri ñu ngi may woo di ma ko jaal ñu bëri ñu ngi may woo di ma ci vraiment di ko ñaanal te maa ngi leen di ñaan itam ngeen ñaanal ko xam naa ne am na nit ñu baax ñoo xam ne ñu ngi fii si chaîne bi am na fi ay jigéen yu baax ay góor yu baax yu set yu sell maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ku si nekk rek maa ngi lay ñaan nga ñaanal leen ko incha allah rabbi yàlla xare ko àjjana fi daw si yàlla jàppale ko fa mu ne nga xamante ni fa mu nekk moo koy gënal fuuf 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 fi mu jógee dénk naa leen ñaan gi daal waaw yéen sama mbokk yi dénk naa leen ñaan gi te leen wax ne ngeen ñaanal ko bu baax a baax sama yaay la boo xam ne bu ngeen jullee jël leen seen yéene ngeen jël turam muy Wéji Fatou Thiam la tudd Wéji Fatou Thiam ngeen boole ko si seen ñaan ça me tient au cœur lu ma sori la sama xol ndaxte am na ñu bëri ñu may woo di ma si ñaanal kon nag bàyyi naa leen lépp jox naa leen confiance bi jox naa leen lépp waaw ñaanal leen ko ku si nekk si waxtu julli boo jullee maa ngi leen ñaanal ngeen ñaanal ko incha allahu rabbi te bu leen ko mës a fàtte damaa bëgg ku si nekk daal maa ngi lay ñaan waxtu julli boo julli rek loo ko mën si ay ñaan si ay xulwa si ñaan rek ñaanal leen ko incha allah waaw kon incha allahu rabbi tey damay ñëw rek indilaate leen secret dëgg la fan yii yëpp métti woon na nag waaye yàlla mooy dogal dañ koy nangu nañ ko nag ñu ngi sant bu baax di ñaan yàlla ñun tam ñëpp dee la ñuy def waaw mënta jaas ko yal nañu fekk si lu baax te itam bu ñu demee yal nañ dem si bés bi gën te itam yàlla teeru ñu sa àjjana fi daw si ñu dëkkaale ak kilifa yu baax yëpp incha allah ñu tabbi àjjana kon tey secret bi noo jox mi secret laaj ak këriñ si kaaraange parce que yaram dañ koy aar kër dañ koy aar lépp dañ koy aar dëgg la yàlla nag mooy buur bu mag bi mooy aar ñëpp waaye nag yàlla bay sa tool te itam am na si ay mbir yoo xam ne loxo doomu aadama da si dugg kon parfois nit ki day def ay kaaraange si yaramam nga xamante ni lépp lu am rek mu xam ne li yàllaa ko dogal waaw yàlla nag moom lu si des moom moo ko yoral boppam waaw mais nag ngeen defar seen yaram kon da ngay ut benn doomu laaj ak benn morso këriñ nga ut morso bu weex tàll nga jël doomu laaj benn doomu laaj kese ak benn morso këriñ nga jël ko def ko si morso bu weex nga takk ko soit da nga koy takk sa buntu kër wala sa buntu nekk dégg nga su ko defee incha allahu rabbi yàlla dana la dimbale ba lépp lu lore moo xam muy nit guddi moo xam muy seytaane moo xam muy nit ku lay fexeel loolu yëpp da nga si mucc incha allah dégg nga beneen ba mu nekk itam nga jël këriñ bu la neexee nga toog juróom-ñaari fan yoo xam ne chaque jour da ngay jël këriñ gi def ko si ndox si siwo ndox su ko defee nga di si sangu boo sangoo pare jël këriñ bi sànni ko dégg nga di ko def pendant 7 jours maanaam pendant juróom-ñaari fan mooy si këriñ lu am solo la te baax waaw ngeen bàyyi ko xel ak itam laaj boo ko jëlee tey nga def ko si benn bidon bu set def si ndox dégg nga di si naan di si raayu moom tam dañ la dimbale si lu bari dafa nekk mbir yoo xamante ni day raxas yaram day dindi lépp loo xamante ni gaaf la lépp loo xam ne lu bon la lépp loo xamante ni lu mënti doon ay affaire nit guddeeg affaire cat ak bët ak yooyu yëpp da lay dimbale kon nag mbir moo xam ne la suñu maam yi ñoo ko daan jëfandikoo bu yàgg kon ñun ñi itam war nañ ko di jëfandikoo ñu bañ ko fàtte yàlla nag mooy aar yal nañu yàlla aar yàlla mooy sàmm yal nañu yàlla sàmm yàlla mooy mottali yàlla mottali suñu mébét yëpp si zaahir ak si baatin bu fekkee lu gën si ñun la te ngeen ñaanal sama yaay jooju bu baax a baax si seen julli ak seeni nawafil kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar
tay nag si lu gaaw rek damay ñëw indi leen benn secret bu am solo lool nga xam si ne nii doomu aadama bu nekk rek soxla na ko moo xam muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy politicien muy commerçant muy élève étudiant muy ñoo xam ne sax dañuy jouer ay exhibit ak xaw ma ay pari foot ak yu demee noonu néew ma nag ne da koy def xam nga ñu bëri dañ lay laaj loo xam si ne nii daanaka sa aqulaay temps la rek laay wax muy yooyu moom aw ma si xam-xam du jëm ay exhibit ak yooyu waaye dana la dimbale li ma leen jox nii dana la dimbale may la wërsëg may la sens sa loxo ñaw loxo bu ñaw la daal ndaxte doomu aadama lépp lu muy signé bëgg nañu valider ko lépp lu muy bind bëgg nañu accorder ko képp ku muy jëflanteeg ba joxante moom loxo bëgg na lépp lu mu waxante ak ko mën koo def kon loolu ñuy yëngatu si wàllu politique ñuy yëngatu si wàllu commerce ñuy yëngatu si wàllu business ñuy yëngatu si wàllu jeu ñuy yëngatu si lu mu mënti doon mi élèves étudiants yi sax foofu la gën a amee solo loolu laa leen bëgg a wax tey li ngeen gis nii dàkkaandi werek lañ koy tuddee dàkkaandi werek nag original bi bu nga xamante ne nii kaka doon sàkk na mu ko daan utee jàng na Fatiha am na sax benn ay alxuraan sax buñ ci jàng pour mën ko ut waaye yëpp si utin bi la utin bi sax da ci am solo bu ko defee boo ko amee nii moom da nga koy def si butéel original bi ngay ut nag bu baax bi original bi parfois mu ne la nax jox la bu nekkul moom original bi ngay jël def ko si butéel chaque jour bu dee koo xam ne commerçant nga wala ngay élève étudiant wala nga koo xam ne da ngay liggéey si entreprise wala ngay liggéey si bërëb bëgg bërëb boobu nga fi gën a am yokkute ñuy valider li ngay def respecté la di la signer ay contrat ba pare itam lépp loo bind rek kenn du ko kii kenn du ne non moo xam muy jeu lu mu mënti doon muy examen lu mu mënti doon da lay dimbale sa loxo day ñaw même booy xëy sax raxasu si rek dem rek macha allah mbir mu am solo la am na nag neneen nuñ koy liggéeyee si wàllu alxuraan ndaxte alxuraan moom dafa yaatu lu jëm si ay wàllu mbind lépp looy bind ñu mën ko valider lépp looy dugg rek moo xam si entreprise si contrat lu mu mënti doon rek sa kanam rek si lay jëm léegi loolu am na ay xaatim yu muy àndal am na ay bind yu muy àndal yu xaw a bari loolu nag képp ku soxal koo xamante ni bëgg nga ko ñun dañuy dimbalante ay yéen rek du xaalis du dara dañuy dimbalante ay yéen ndaxte am na loo xam ne mënuñ ko joxe lu ñu leen mën a jox danañ ko jox li nga xamante ni amuñ ndigal bu joxe ko nag am neen droit ne leen bu ngeen si bëggee ñu jëflante si ay yéen defal leen ko ba ngeen mën ko jot ngeen mën ko jot ndaxte am na secret yoo xam ne duñ ko mën a génnee publiquement di ko weer waaw amuñ ci ndigal kon nag képp koo xamante ni tey li ñor na la surtout sax ñi nga xam ne ay ndomb tànk li ñu bëgg ñi nga xam ne dañoo bëgg avancer nekk ci entreprise wala mënti doon bi ngeen ñu contacter suñu numéro dina seen lu ñu def ba mën see dimbalante kon tey ñu ngi yem fii loolu la leen indiloon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey nag ma indil leen secret bu jëm si wàllu diggante yi ba tey ndaxte gëj naa leen ko jox. am na ñu ma koy laaj ndeysaan suñu bokk góor yi jigéen ñi surtout ñu nekk ci sëy métti na torop moo xam mooy suñu bokk góor yi wala jigéen ñi jafe-jafe yi vraiment métti na waaye ñoo leen di digal ngeen muñ na góor ñi yërëm jigéen ñi itam muñ sëy neexut vraiment neexut te itam ñun lu ñuy def nii yëpp dañ koy joxe di dimbalante ay yéen di si des yëpp yàlla moo koy mottali kon yéen yàlla mottali lépp loo xam ne jox ne leen ko ngeen jëfandikoo fii diggante yi neex famille mën a am jàmm te loolu jàmm si la lépp xaj waaw kër moom bu ñaar ñi nga xam ne ñoo fa nekk di seq sëy bi buñ jubóowu rek wala nekkuñ si jàmm rek kër gi du am jàmm kon tey secret boobu laa leen andil di bëgg ngeen déglu mu bu baax incha allah rabbi képp ku ko def yàlla dana la dimbale ba incha allah rabbi bépp jafe-jafe bu nekkoon sa diggante ak sa borom kër wala sa diggante sa soxna dina soppeeku incha allah waaw pommade bii nag pommade boo xam ne la pour wàllu ñuy sëy la bëgguma kenn koo xamante ne nii da ngay nekk si yëfi caaxaan wala sama far bi wala sama gel bi nangam waxuma loolu lii pour ñuy sëy la te ñuy sëy rek ñoo ko mën a def ndaxte ñuy sëy te takkante si farata yàlla sunna Muhammad ñoo mën a séq kon nag ñooñu ñoo ko war a utiliser te lii ku koy utiliser daf ko war a def di séq ak borom këram bu dee góor la wala muy jigéen bu dee góor la mu séq ak jabaram bu dee jigéen la mu séq ak jëkkëram te incha allah rabbi képp ku ko si def nga utiliser ko mu nekk say mbir kooku dana la respecté dana la jox bopp dana la bëgg te dana la déglu te loolu mu am solo dana la déglu dana la déggal incha allahu rabbi lu mu am jox la te itam li mu am dana ko bokk yow dana la yërëm dana la yër waaw loolu naa si ñëwaat waaye secret bi tax tey moo ñëw indi leen ko muy li ngeen gis nii seen écran secret bu am solo la xam ngeen xaxaar secret bu am solo la waaye nag damaa bëgg ngeen déglu ma te defee ko kon ni ma ko waxee ni ngeen koy defee mooy lii ngeen gis nii ni ngeen koy bindee ni ngeen ko gisee amul yokk dara amul wàññi dara waaw foog nga def kun bisimilah rahmaan foog nga ubbi ko nga bind
xaatim bi comme ni nga ko gisee ñetti yoon nga koy bind xaatim bi ñetti yoon nga koy bind waaye si digg bi maa ngi si bind si français maanaam ni ma ko bindee si français mooy le nom de la personne que vous aimez loolu mooy tekki ne ki nga bëgg turam nga fay bind yow sa tur du si bokk ki nga bëgg turam nga fay bind ak turu yaayam léegi lii da nga koy bind ba mu ñetti yoon benn bi da nga koy sëfu 10 benn bi nga jël ko takk ko beneen bi nga def ko si suufu sijaade bi ngay kiyee bi ngay zikkare léegi suufu sijaade bi nag boo ko si defee booy zikkar bi mooy yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru moom ngay zikkar si liimu 578 fois si diiru juróom-ñeenti fan lii moom képp ku ko def incha allahu rabbi diggante lu mu naqadi lu mu métti métti dana am jàmm 578 yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru zikkar bi lay nekk nga teewlu def ko incha allah secret bi loolu la def leen ko léegi lii nag dama siy ñëwaat pour mu leer pommade la boo xam ne ñu ngi koy defar teg ko fii suñu mag ñi donc doon utiliser léegi rek ngay dégg yenn jafe-jafe yi si sëy mais bu njëkk doo daan dégg dara kon sëy dañ koy ñàkk dafa am yoo xam ne danga koy def dana tax sa diggante yaa ki ngay sëyal bu dee jigéen la wallahi lazim yow di nga dem a dem ba ne lii yéex naa ko def bu dee góor la da nga wax ne lii yéex naa ko def lii képp ku ko am sëy nag laa wax sëy booy nekk muy naqadi wala muy am problème dana dem ba jeex tàkk jàmm moo fi am ku ko soxla nag na ma contacter sama numéro WhatsApp wala mu woo ma ñuy sëy nag laa wax ñu seet ñu si dimbalante ak yéen kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.